xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Ibrahima Sy ministre de la santé di addu ci ay kàddu yoo xam daan na ko yëkkati doon wax ni moom mi daal bu ñu ko indilee CV day xool ndax ki ko moom Pastef la bokk wala moom mi nag daal mu ni daal ab tournée politique boo xam doon na ko amal ak ay waxtaan ci ay militants yu kanel ci ab cadre boo xam ne daal lépp politique la woon rek loolu nag daal njaa jël ab vidéo am nag daal di am rek lu ñu ciy génnee ngir nuyu ko waaye nag yàq li nga xam ne rek moo di xalaatu nit ñi mu ni man mii daal ab universitaire la di ab cadre sénégalais ku am ay valeur am ay principe daal ni considération politique yi nga xam ni nag tey jii am naa ko daan ni nag am na ak considération politique yi nga xam ne am na ko daal mu ni tey jii daal ministre de la république la te loolu sama engagement politique moo ma ko jox daan ni sama cabinet ministre bi ma nekk daal amul benn profil boo xam ne nag dañuy privilégié lu dul compétence ak expérience ak savoir faire daan daal waaye nag résultat yi nga xam ni muy mujj résultat yooyu daal la ñu jël rek li nga xam ni moo di en considération daan ni nag ci cadre boobee nag daal maa ngi xam leen ni ku am gëm-gëm laa ni Sénégal comme formation politique bi nga xam ne am nañ ko am na ay nit yu am compétent yoo xam ne ay nit yu am solo lañ daan nag ñu mel noonu sax daal parce que daan na koy am daan nay am ay nit yoo xam ne daal ay nit yu am solo lañ yoo xam ne am nañ ay qualité humaine nekk ay nit yu professionnel daan ni ñooñee nag daal mën nañu am nag yenn poste yi bu fekkee daal poste lañ yoo xam ne mën nañ ko liggéey comme yeneen Sénégal yi yëpp daan ni bu fekkee am nañ compétence ñoom ñii daal mën nañoo jël poste yooyu comme ni yeneen Sénégal yëpp amee yu ko mën a jël daan nag promouvoir ay cadres yi nga xam ne nekk nañ ci sa biir parti dara nekku ci parce que daal nee na ñoom ñi ay sénégalais lañ rek comme ñëpp ba tey daal moom ministère bi mu xam ne ni comme ni nga xam ni ñi ngi jël privilège wala sax di promouvoir yeneen cadres yoo xam ni bokkuñu Pastef ndax daal dañoo am rek li nga xam ni moo di ay compétence nee na daal kon noonee lañ ko war a defaree rek li nga xam ne ñoo di waa Pastef mu ni nag suñu intérêt bi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk daal mu di mooy l'intérêt supérieur de notre pays muy daal l'intérêt bi nga xam ne nag mooy l'intérêt bu gën a kawe ci suñu réew muy lu jëm ci mbirum réalisation ak changement yi nga xam ni moom la ñuy xaar ba tey ki nga xam ni moo di Birahim Seck daan na ci addu nee na propos yi nga xam nag ministre de la santé daan na ko yëkkati ci vidéo bi ak sax yi nga xam ne def na ko ci communiqué bi daal amul nag benn boo xam ne daal jëm na rek ci cadre li nga xam ni moo di yorin réew mi nga xam ne wax nañ dañ ko bëgg a yor ci rupture bi nga xam ne moom la ñu prôné jamono jii nee na daal lii nag moom apologie de la patrimonialisation la nee na daal apologie la ñuy def boo xam ne maam jël benn mbir rek ba ko moomale sa bopp muy lu jëm ci mbirum pouvoir beeg yooyu noonu nee na daal kon ñoom jamono jii ci loolu rek lañ nekk jërë ngeen jëf yéen ñi ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaan ngeen abonné te activé cloche de notification bi pour bañ a rater sunu yeneen i vidéo jaa ngeen jëf